tuuti naa wax ci yow yaa chiekhe maam Cheikh Tidiane si laka xubbi keroo nga islaam yaatal jotaay bi fonkon qur'an soppon yoneen bi yaa doonoon zahid fi dunya nax mi caaxaan bari nas iblis mana na fi yaa jaaxal mag ñi tette ndaw ñi féexal xol wàññi njàqare gi sag lewet nëbbuwul feeñ na fu ni mooñ gi reegi kazalika waxeñ taxul yabel xam la ndax ful la ji jaahil bi xam na tax daawu jege si du gaynde gaala tiital waxi nopp kaso bi du tàppiruus tamit bay doon xaalis bi déggoon jamono neexoon ak jàllaa bi moo doonoon sañ semba tar kàll si jàngale nga tontu tere xuloo bi ba kun la laaj mu ni pànk mi mënoo ni langage déggoon xuraan ji bëggoon xale yi ba ci farantan yi sori leen taati garab yi dem liggéeyi ji te bàyyi ñaxtu geek yaa foslu gi yi ñaari wax sax na ci nopp yi ni foo waxtaane wax nga lu jëm si xam la yombul yaay wàccuwaay ci wattu tool bi doon roykaay sa xoloon su nas yoneen sa roywaay lu gël nga ëtt bi ni ànd jaarukaay sak mbaax siiw na ni ceebu ndar sa judduwaay ba bégug Ababakar yaay ñaanam gi nangu te soo yaakaar ndoxu nawet nga miy baykat bi xaar xalam neexoon yërmaane far fi jaar yàlla def li gën wal jabbaar le 29 xol seddoon na bu Babakar wuuteeg le 15 xoli feesoon ak naqar àddunaa ni mel ci tas yaakaar bu leen si wéeru di feesa ki bàkkaar nem ngeen si mbindeef setoon si bàkkaar la gëna si yokkoon xadar Omar farlu war na te ban di wéeru si leen ni kenn bu dul rahmaanu Cheikh daan na wax naan yàlla gisañ taxe tey jii mooy ki ñu la xañ ngir wàññu kemtaanam aman na ku nekk am na bis qad shahid na kel moom ma may rek ma sentu la ba di gis la xol bi sopp la waral jëlu xalam taalif la li dug jayeel fooruk cofeel la woor na ma ne duma ko si weet cofeel gi law na ni numéro 7 ku wedd laajal mars 2017 lu réew mi yëg bii bët 17 bis bu tiisoon niw jamonoy wax set di waawoon feesoon boole bépp xeet nangu dogal gi ndax léppay faan jaaraama maxtum boroomi ndeysaan yaa ko bëggoon jàmm daan ko ñaan ni rabbina lazi duñu seetaan wareef gee di fay la bor defal la ñaan nga am ngërëm ak cant min arrahman yaa ngi si xol yi walaw kunta fil xabri sa jikkoo ngi si bëdi kun fi selaan